أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan yàlla na yàlla nangu ñaan yi ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj li ñu wax ne amaana kuy jàng alxuraan te alxuraan ji di ko rëbbu mi laaj ak leeral ci loolu naka lay demee. waaw loolu de xadis bi ci rot waroom xam-xam yi li ñu wax mooy ne du xadis bu sax du xadis bu sax la ñu wax maanaam nag mooy nit dana jàng alxuraan te fekk alxuraan mere ko ndax day jàng ndigal yi te du ko def di romb tere yi te du ko bàyyi ndax jàng alxuraan dañuy bëgg ngay jàng te jëfe kon képp ku koy jàng te doo ko jëfe bu alxuraan doo rëbb dan la rëbb ndax kon xam nga ba noppi jëfe woo li nga xam. waaye nag xadis bi ci boppam moom li ci waroom xam-xam wax mooy ne du xadis bu sax wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na ndax takk ceenu xaalis dagan na de góor de takk ak ceen gu mën a doon daganu ci góor muy xaalis muy or muy weñ gu ñuul góor ay takkaay liñ daganal ci moom mooy jaaro benn jaaro boo xam ne jaaro ko xaalis lay doon te bu mu ëpp juróom-benn gramme loolu lañ daganal ci góor ci takkaay wallahu taala alam. mbokk mi laaj jigéen ñi nga xam ne dañuy bokk ci daayira yi di jàng mu ne ndax ku ci setut dana mën a dem jàngi wala daa war a toog. waaw laal alxuraan de dañuy tere ku laabut mu def ko waaye dañ cey settee nag ab sëriñ buy jàngale ak donga buy jàng kon jigéen ji bu dee ab sëriñ buy jàngale la wala donga buy jàng la mën naa laal alxuraan te fekk laabut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ku faatu woon bàyyi soxna su toll bu diggante ndax mën nañ ko miiraas bala mu am doom wala dañoo war a nekk mu am doom. miiraas ko bala mu am doom de ay yu bari mën na ca am ndax doom jooju mën naa bañ a leer góor la wala jigéen wala kenn wala ñaar la bu xam-xam avancé bañ mën a xam yooyu yëpp nag waaye mënuñoo xam ndax dana dund wala du dund ndax bu juddoo indiwaale bakkan day doon bu indiwaaliwul bakkan nag du doon kon li gën ci yu mel noonu bu loolu amee ñu bàyyi ba mucc mbir ya leer ñu daal di miraas loolu mooy li gën wallahu taala alam. mbokk muy laaj nee na ndax gone gu am fukki at ak ñaar mën naa rendi ak buy rendi lu muy wax. kuy rendi moom bismillah lay wax bismillah li ñuy rendi dañ ciy tudd yàlla. bu dee nag sartu kii rendi mooy na xàmmee moo xam góor la moo xam jigéen góor mën naa rendi jigéen mën naa rendi waaye na xàmmee sartuñ ci mu nekk mag comme ku am fukki at ak ñaar nag ku xàmmee la bu fekkee mi ngi ànd ak xelam nga xam ne xam na li muy def te moo ko jublu suba war ren gi baax na bu fekkee ne jaar na fi ñu war a jaar ni ñu war a rendee rek lu ñu war a jàngal ba xam li ñu war a dagg ak fi ñu koy daggee waaye góor mën na ko jigéen mën na ko bu fekkee ne ko xàmmee la sartuñ ci mu nekk baaleex mu nekk mu kàllaf sartuñ ci loolu wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na doomam ju góor moo takk soxna waaye nag jotee ak soxna si wàcc ko muy laaj ndax moom baayam mën naa takk soxna soosu ginnaaw bi. déedéet mënu koo takk sa doom saa buñ ko xasee may soxna pas bu xasee am rek jigéen jooja araam na la yow baayam ba faw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ban xutba mooy bi gën a gàtt ngir bu ñuy fas sëy. fas ab sëy xutba du jot sart luñ ci sopp rek la amul lenn luñ wax ne lii la ñu war a wax xutba moom tàmbali sant yàlla julli ci yonent bi la wax loo xam ne day jëm ci sëy bi li mënta ñàkk ci sëy daal mooy ijaab ak xabul mooy maye kii maye ne maye naa kii nangu ne nangu naa wala ñi leen fa teewal ku ne wax loolu mooy fas ab sëy waaye la ñuy jàng lu ko jiitu ak ginnaaw ba lu ñuy barkeeloo la sopp nañ nag xutba am bu ñuy ngoro sopp nañ xutba am bu ñuy fas ab sëy sa xutba nag sant yàlla julli ci yonent bi jàng ay alxuraan yu jëm ci lu jëm ci li ñuy def lu ne mën na ko ci yooyu
waaye nag doonu ci ab sart moom kon bu gàtt ak bu gudd amu ci nu mu toll baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli tisbaar nee na juum yéene takkusaan muy laaj ba xam ndax am julli ga dina baax wala déet. bu fekkee ne daa def loo xam ne santaani suuf ko muy tudd yéene tudd ci làmmiñam takkusaan waaye ci xolam nag tisbaar lay julli subaa julli ga baax na juum gëm juum ci làmmiñam du ci wàññi dara. amma bu jàppee moom ni takkusaan lay julli wala jàpp ci xolam te takkusaan jotagut wala su ko julli bu jàppee ne takkusaan lay julli te waxtu jotut kooku julli wu takkusaan kooku julli du baax moom ndax waxtoom jotagut bañ di ko julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ni étudiants yi def léeg-léeg nga xam ne dañuy geraw ne duñ jënd ticket ba noppi dem ci restaurant ba lekk muy laaj ba xam loolu ndax lekk ko dagan na wala déet. waaw bu demee noonu di ak tooñ la ak tooñ nag deesu ko faje ak tooñ maanaam bu fekkee ne ñoom dañ leen a tooñ wala ñu xañ leen seen àq te mën naa am ñeneen a ko def waruñu ko fayee dem ci restaurant ba di lekk te duñ fay ndax subaa dañ leen a tooñ ñeme ñu tooñ moom da nga war a lijjanti ba tooñ nga teggi ko waaye nag waroo koo faje ak tooñ loolu moom lu mat a moytu la ndax jël àq jàmbur la te mën naa am ki nga jël àqam du moom moo la tooñ bu fekkee moo la tooñ it àq ji nga jël mën naa ëpp lim la jëlal yow yëpp moo tax nag na moytu fekkoon nag ñoom restaurant bi dañ laa ameel loo xam ne nii lañ ca lekk moo gën a néew lañ la ameel su boobaa day mel ne dangaa fayiku la nga mën a fayiku ci sa àq bu fekkee noonu dala waaye bu fekkee nag ñeneen ñoo tooñ ñu fayikoo nag waa restaurant bi lekk seenu ñam te fayuñ moom loolu moom dëgganul bu baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne dafa dégg ñu ne kuy dem wa nag dañuy tere jublu xibla wala jublu sow muy laaj ba xam kon ndax wanag ñi ñuy def ci kër yi ndax dañ koy war a jubale feneen fu bokkut foofu wala déet. waaw dañuy tere de faj aajo jublu xibla wala wan ginnaaw xibla loolu nag fi ñu ko teree dëgg-dëgg mooy boo nekkee ci fu dara nekkul dara wërul la waaye bu la dara xasee wër nag tere ga demeetul noonu donte nag moytu ko moo gën faw moom moo tax ñu bari sax ci kilifa yu bari ñu xam wanag yi noonu mu waxee sees yi dañuy fexe ba du jublu xibla maanaam doo jàkkaarloo xibla doo ko wan ginnaaw nga xam daal ndeyjoor ak càmmoñ bu dee su ma diggante Saalum ak gànnaar daal lay jël benn nga jàkkaarloo Saalum wan ginnaaw gànnaar wala nga jàkkaarloo gànnaar wan ginnaaw Saalum fexe ba muy tëddee noonu la mooy di gën donte nag bu dee ci kër moom am lu la wër moom tereetuñ jublu xibla ji waaye boo doon da ngay nekk foo xam ne dara wëru la moom la ñuy tere ngay faj ay jublu xibla wala nga wan ginnaaw xibla wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne daa bëgg génn cib sëyam boroom këram nangu ko wàcc ndax bu demee ci ña ko maye woon rek buñ ko dindee mu dañ déedéet li wolof di wax naan ab sëy la ko takk tasu ko wax ju wér la ab sëy moom boroom kër moo koy dindi wala yoon bu fekkee ne jigéen ji bëgg naa génn ci sëy bi sañ naa dem ci boroom kër wax ak moom mu bàyyi ko ngir yàlla wala boog mu fay ko alal mu fay ko mu tas bu fekkee ne du lor joo xam ne moo tax mu bëgg a tas bu fekkee ne lor la moom sañ naa tas dem ci yoon dindi sëy ba te góor du fay bu fekkee nag ndaw si da ko nungu waa ji da ko nunguwut a wàcc borom kër bi nungu ko wàcc fay ko alal sax mu fay ko alal ba mu wàcc ko te fekk lor a taxoon mu bëgg a tas bu demee ci yoon sëy ba day tas wéy waaye yoon day nungu alal ji delloo ko kon daal bu fekkee ne borom këram nungu ko wàcc moom na dem ci yoon waaye ñi ko maye woon donc moom mënuñoo dajee tas ko mu dañ wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na mbooloo moo xam ne dañoo dem bitim réew te fañ nekk danañ fa def lu mat at gën jaa néew te fiñ nekk nag ni jamono doxee mayuñ leen ñu génn fenn dem di julli ci jàkk yi mu laaj ba xam ndax mën nañoo tànn ci seen biir imam ju leen di jiite imam ratib. waaw bu fekkee imam ratib de mooy ki jiite waxtu juróom loolu moom dañ leen koy sant ñu am ku leen di jiite fañ nekk bu fa jàkk amee bu fa jàkk amul mën nañoo julli mbooloo am maa jullik ajjuma nag moom ci mazhab Malik kenn du ko julli fu dul ci jàkka jumaa joo xam ne dañ fay julli ajjuma kon bu fekkee ne fañ nekk jumaa néew fu moom ñoom duñ mën a julli ajjuma boobaa dañuy julli tisbaar ndax ay musaafiroon lañ yoo xam ne fi ñu nekk it fu suñ fi yéenee sax fu suñ fi yéenee dëkk boobu kon ñoom bu ajjuma waree waa dëkk bi war leen bu fekkee fi ñu nekk nag jumaa nekk foofu ba nit ñi di julli kon ñoom ajjuma du leen war su boobaa waaye bu waroon waa dëkk bi nag fañ nekk jumaa ne fa jege leen da leen di waraale su boobaa nag day jaadu ñu wax ak ñi leen fi andi ñu may leen ñu julli ji waaye bu fekkee fa nekk jumaa jegewu fa nag te mooy leen ñu dox lu sori génn dañuy jàpp ne ajjuma warul leen kon su julli jotee nañ julli tisbaar
mën nañoo nekk mbooloo nekk biir fi ñu nekk moom am iliman bu leen di jiite waxtu juróom wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj ne daa bëgg ko leeral bayt bi sëriñ bi wax ne wajaal buyuti kullaha masajida lu da ñaan la sëriñ bi dafa ñaan suñu borom defal ko néegam yëpp wala këram yëpp nekk ay jàkk maanaam mel ne jàkkoon barab yëpp nekk ay jaamukaay yàlla waaye tekkiwul nag ne jëmmi nit ki wala murit bi bu nekkee ci këram mën naa yem ca kër ga ndax sëriñ bi waxoon loolu it barab bu ci nekk dafa wutoon jàkk joo xam ne fa la nit ñi daan jullee kon daa bëgg këram yëpp nekk ay jaamukaay yàlla ñi ki nga xam ne jàkka fu ñuy jaamu yàlla la loolu lañ ci déggee wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ay bagage di ko jaay dugg ci kër goo xam ne xam na ne ña fa nekk dañuy jaay seen bopp mu ne ndax nag bu leen jaayee bagage yooyu xaalis boobu dana dagan ci moom la déet waaw bu fekkee bagage yi nekkul lu leen di dimbale ci mooy yàlla gañ nekk xam ne xëy na leneen la waaye jëmul ci li ñuy mooy yàlla ñoom ndax loolu dimbalante leen ak ñoom ci bàkkaar la bu fekkee du bagage jëm ci yooyu nag duñ jàpp loolu donte nag barab bu mel noonu li gën ci ab jullit nag bañ faa dugg bu ma nee gis ñeneen ñoom jaay daal moytu ko moo gën waaye bu fekkee nag la mu leen di jaay moom jëmut ci la ñuy mooy yàlla moom jëflante ñoom lislaam du ko tere wallahu taala alam. bokk mi laaj nee na koo xam ne dooy jàng xasida njëlbéen gi di ko teewlu nee na ba ci yëg dara waaye mu dem ba mën ko ba nga xam ne bu koy jàngati day bar ba dootu mën a amat teewlu gi nu muy def bar gi lay bàyyi li nga mokkal ak li nga mokkalul lépp loo ci jàng rek dañoo bëgg nga di ko jàng ci dal ndax saa bu nit ki day jàng am mbind araf wu ne mu jox ko ak xam di teewlu maanaa ñaag mu du mën a bar genn baraay loolu nag mu mokkal ko ak mu miin ko ak mu ñàkk koo miin ñoo ci war a yem su ci bëggee jëriñu daal day teewal li muy jàng teewal am xel waaye lam ñuy wax te xel mi ne ci feneen moom amul njëriñ wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon sangu farata bay waaj a noppi nee na laal awraam ba noppi daal di àggale njàpp ndax day yàq njàpp ma la déet waaw ci biir cangaay ku laal awraam ginnaaw bu raxasee cëri njàpp yëpp wala mu raxas yenn dañ koy digal mu baamuwaat cëri njàpp yee fu ci ne mu tooyalaat ko benn yoon jàll daa di àggalem cangaayam bu fekkoon nag daa sangu ba noppi nag moom ba noppi ba sangaay di àgg mu laal awraam kon jàpp ma toj na waaw buy jàpp day jàppaan njàpp moo xam ne cër yi da koy raxas ñetti yoon waaye njàpp mi ni ci biir cangaay li moom benn benn la bu fekkee cangaay li àggut nga xam ne njàpp mi àggut wala njàpp mi àgg na waaye cangaay li àggut ci la laal awraam day rombaati foofu ne mu sotti fa ndox jàll benn yoon àggale am cangaayam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na attaques yi ñuy attaque yoonu murid lu ci war a nekk taxawaayu ndawi murid yi ndawi murid yi seen taxawaay mooy tënku ci li leen seen sëriñ digal sëriñ bi daa digaloon ndaw ñi seen yitte nay jenn mooy fexe am ak njub li maye njub nag bokk na ci jàng di góorgóorlu ci jàng te xam li nga jàng te di ko jëfe te moytu jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bu ñuy waxante lu ñaaw nag jataay yu texee di la loolu nit da koy moytu bu mu ci boole boppam mukk te am kilifa te déggal kilifa loolu la ñu sant yoo ndaw murit moom la ñu sant magi murit kon lu ñuy wax feneen nag seen yoon néew ji te lu baax liñ nekk seen sëriñ nekkoon ci luñ mën a dégg rek sëriñ déggoon na ko nit ñu baax ñépp am nañ ay noon ak seytaane ñu muy gemm ñuy wax lu bon loolu nag ku koy déglu dootoo dem fen da ngay mujjee ak ñooñu wallahu taala ahlam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون